وللمؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي النذير أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون. asalaamaaleykum mbokk Sénégal maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. suma frère suma xarit suma doomu ndey Aziz Dabala ñu tuddee ko woon Abdou Aziz mu nekk ku baax. Aziz bi muy nekk xale di nekk ndaw lay ñëw di mu fréquenté di ñëw di ànd ak Papa Ndiaye Thiou sama kër daanaka lu bari fa la ko jànge ci Papa Ndiaye Thiou ñëwoon nag nekk ndaw bu am Pastef bëgg li muy def nag gëm ko. Aziz dafa gëm réussir dafa gëm li mu doon def nekkoon nag ku ci am Pastef ku teey nag ñu koy gis noonu. Aziz nit ku teey la ku dal la te du dugg mukk ci lu si yoonam nekku te du dem mukk fu ñu ko woowut. loolu moom xam naa ko ci jikkoom. mu nekk it ku màndu mënul weesu Aziz fu mu dëkk bu dul liggéey du fa génn. amul soxla ci mbedd bi du amul soxla fenn te fu mu dëkk it day am jàmm ak ñi mu dëkkal ñépp ndax nit la koo xamante ne dafa sopplu fu mu génn nit ñi dañuy am ci moom cofeel ndax teeyam ak dalam ak kafam ak ubbeekoom. as dëkk ñëw na fii ma dëkkoon fii ci Parcelles Unité 2 mu nekk fii ak Papa Ndiaye yàlla dogal mu dem carrière am nekk ci yeneen dimension muy avancé di tukki di dugg fu ne mu ñëwaat dëkk fii ci Cambérène 2 fii suñu benn frère suñu papa ku ñuy wax Dame Ndiaye bi mu jugee foofu ci la doon fréquenté fii ci Nations Unies ci benn xaritam bi nekkoon nag ku baax nekkoon tamit koo xamante ni waayam la lépp ñoo ko doon partagé ñoom ñaar. xaritam bi dafa dem Amérique léegi. Aziz nag nit la koo xamante ni ku gëm diini te it ku jullite. Aziz du faat waxtu xam naa ko ci moom. bu ko faatee rek xëj na da koo fekk ci action wala mu nekk ci leneen. li muy nekk nit koo xamante ne nit ku bëggoon ni muy def la gëm ko. nit ku bëggoon diine la te ku ko gëmoon la. man du benn du ñaar lu ma ko gis mu koy def di jàpp ba set bu lu mu bëgg gàtt dina jàpp set dem julli bu jullee pare doogu nekk ci boppam. Sénégal nag dañoo gaaw a sikk nit wala ñuy dëkkal nit fu mu dëkkut waaye Aziz bi ma xam naa ne nit ku teey la ku dal la ku baax la. di ko ñaanal nag yal na ko suñu borom bi jéggal te xare ko àjjana yàlla atte ko ci yërmandeem. nit ñi nag lu ne ñu ngi koy wax ku ne ngi wax di génne say doléance wala ngay génne ay wax yoo xam ne lu ci bari fekke woo xamoo. waaye li ma leen mën a dénk rek mooy ak màndu du lu baax ci doomu aadama la. jàng leen màndu yéen sénégalais yi su ngeen ko defee rek yàlla
mën na leen a jéggal waaye li ma gis ni ci Sénégal léegi doy na waar ba Aziz di wax naan nañu def condamnation à mort di wax ba muy wax ku rey nañ la rey booba dafa mel ni lii la gisoon li leen wax neen yàlla ñaare fi nga war a jaar nga war fa dem dala koy wan moo tax bi muy wax loolu xamul woon ne li mel nii moo koy fekk ci néegam moo koy ci dara dal jamono ji nag yàgg nañ koy wax nañu insécurité bi ci réew mi buñ demee bay fekk nit ci biir néegam di ko faat ba génn tëj ko fa dem kon dëkk bi war nañ ko xoolaat bu baax a baax ñii fi nekk yorul nguur gi daanaka ñoom la doon waxal nañu am Pastef ci loolu utaat sécurité ci réew mi xool nit ñi ngànnaay yi bari na ci réew mi di taxawaalu ku ne yor arme ku ne di jéem wax fajal sa bopp am réew nag sécurité da caa am solo kon nan ñu sécuriser suñu réew mi Sénégal te xool dugg génn gi ci Sénégal dafa bari façon nit bu ne ngay gis coxor gi bari na iñaanante gi bari na te nit ñi dañoo dem ba kenn xamul ban façon la ñuy dund wéri yaan loo am sa morom faw mu pour mu yéene la ko sax jafe-jafe la nañ yéenante jàmm kon nag Aziz ñu ngi koy ñaanal yal na ko suñu borom bi jéggal yàlla na ko yàlla àtte ci yërmandeem man la woon frère am Moustapha Mbaye 313 maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. barki Seydina Muhammad gën ñoo maam. ah mais yàlla loolu la wax di ku rey lu rey la ku sàcc dagg sa loxo peine de mort mi ngi am ci dëkk yëpp. mais lu tax fii boobu ba léegi ñu ngi jam nit ñi di rey. mais loolu est-ce que appliqué ko fii dina yomb. xool ma lu yomb ak lu yombul dem nee nañ dañuy toog wax ay julli lañ wax noonu. loolu la yàlla santaane lu ñuy xaar. boobu arrangé wu léegi boobu arrangé wu quoi léegi fan moo ñu arrangé waxi jàmbur yëfi jàmbur dugg lu ci suñu yoon nekkul ci dëru boobu moo ñu arrangé dëgg jàmbur lu ci suñu yoon ñun bañ naan dañuy ñaanal mais ñun ñaan gi ñuy ñaan daf ñoo leen yàlla fi koy nangu bañ naan lu ñu ñaanal keneen duñ man de ko wax la ma keneen yu xool sax dama koy ñaanal parce que man li jëntiwu ma loolu man doomu Adama Njaay ma ñor te kii ñu rey doomu Adama Njaay nañ li jënti cas bi nañ bàyyi ñuy def na fii naan non li dafa metti ma barki Seydina Muhammad gën ñoo maam. ah mais yàlla loolu la wax di ku rey lu rey la ku sàcc dagg sa loxo peine de mort mi ngi am ci dëkk yëpp mais lu tax fii boobu ba léegi ñu ngi jam nit ñi di rey. mais loolu est-ce que appliqué ko fii dina yomb. xool ma lu yomb ak lu yombul dem nee nañ dañuy toog wax ay julli lañ wax noonu loolu la yàlla santaane lu ñuy xaar. boobu arrangé wu léegi boobu arrangé wu quoi léegi fan moo ñu arrangé waxi jàmbur yëfi jàmbur dugg lu ci suñu yoon nekkul ci dëru boobu moo ñu arrangé dëgg jàmbur lu ci suñu yoon ñun bañ naan dañuy ñaanal mais ñun ñaan gi ñuy ñaan daf ñoo leen yàlla fi koy nangu bañ naan lu ñu ñaanal keneen duñ man de ko wax la ma keneen yu xool sax dama koy ñaanal parce que man li jëntiwu ma loolu man doomu Adama Njaay ma ñor te kii ñu rey doomu Adama Njaay nañ li jënti cas bi nañ bàyyi ñuy def na fii naan non li dafa metti ma barki Seydina Muhammad gën ñoo maam. ah mais yàlla loolu la wax di ku rey lu rey la ku sàcc dagg sa loxo peine de mort mi ngi am ci dëkk yëpp mais lu tax fii boobu ba léegi ñu ngi jam nit ñi di rey. mais loolu est-ce que appliqué ko fii dina yomb. xool ma lu yomb ak lu yombul dem nee nañ dañuy toog wax ay julli lañ wax noonu loolu la yàlla santaane lu ñuy xaar. boobu arrangé wu léegi boobu arrangé wu quoi léegi fan moo ñu arrangé waxi jàmbur yëfi jàmbur dugg lu ci suñu yoon nekkul ci dëru boobu moo ñu arrangé dëgg jàmbur lu ci suñu yoon ñun bañ naan dañuy ñaanal mais ñun ñaan gi ñuy ñaan daf ñoo leen yàlla fi koy nangu bañ naan lu ñu ñaanal keneen duñ man de ko wax la ma keneen yu xool sax dama koy ñaanal parce que man li jëntiwu ma loolu man doomu Adama Njaay ma ñor te kii ñu rey doomu Adama Njaay nañ li jënti cas bi nañ bàyyi ñuy def na fii naan non li dafa metti ma وجاءت كل بحمد وسكون إلى قليل المؤمنين والسكون وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين وسكون قل يا ولي يا بديع يا نذير للمؤمنين إنك الهادي النذير أذهب قولا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا زمن أذهب قولا لسوانا كل من ليس